gis nga Sénégal histoire du Sénégal li ñu fi xam mooy ci jamonoy nguur yi c'est des pouvoirs c'est des binômes paritaires foofu ma sa dégg buur rek dégg nga li nga ci wet loolu moo amoon Sénégal colonisation bi ak l'islam ñoo delloo jigéen ginnaaw ci réew mi ci yorin réew mi di Sénégal daf ci am ay nit ñoo xam ne diine ji l'islam amuñ ci lu aw tur maanaam tur bu baax wala seen waajur tudde muy turu jullit loolu rek la ñu am ci diine. ñi nga xam ne dañoo xew léegi naan góor a jigéen ñoo war a tolloo ñoo war a yam l'islam boo cay nekk da ngay jël léppam bañ a dugg ci nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd. amul benn jaam boo xam ne yàlla akub yónnante sañ nañoo jël décision ba noppi yow nga ñëw yow jaam bi ne décision yàlla bi ànduma ci loolu kenn sañu ku ko wax rek doon tub jullit. ànduma ci lii yàlla dogal képp ko wax doon tub jullit. nit jàpp ne dafay nekk rek lu ko neex lekk lu ko neex naan fu ko neex dem kese bu faatu di koy mu faatu mu yam fa demee wut noonu ëllëg daa am rek la bu metti yawma yaqumul xisaab. nee na yàkkamti wut ndax sàcc boo xam ne du raw moom buntu yëpp tëje na am na caméra de surveillance jërta yàq say nelaw. nga ne d'accord ma ci ne jigéen ñi nañ toog góor ñi dem di liggéey di leen yor te loolu wax yàlla tabaaraka wa taala suñ borom a gën a xam ay jaamam de suñ borom a gën a xam li yàlla de moo tax mu ne jigéen ñi seen teraanga mooy ñoom nañ toog ci biir kër yi ñoom dafa leen teral jigéen yàlla daf ko teral góor ñi nañuy dem ca naaj di liggéey di indil jigéen ñi toog ci biir kër yi lii mooy wax yàlla tabaaraka wa taala. parce que maa dégg benn nit may wax ak moom benn mu naan ma yonent bi moo nu gën ndey ak baay ma ne xanaa yow la gën ndey ak baay man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi. gis nga maa ngi jégalu maa ngi tuub amatul benn sens fi mu toll